mbokk yi ak xarit yi dañuy àndandoo déglu ñi nga xamante ni bii dañ doon jéem a gisaane ci tukki premier ministre te xamuñu ci dara mais ñuy wër di tararay muy Ameth Ndoye ak Tunkara bi nekkoon 2S laay wax xaw ma ndax mi nga fa bëgg nga ni wala moom ak Ameth Ndoye ñoom premier ministre dafa dem rek ñu seetaan quelques vidéos rek daw wutali télé di tararari ñu déglu leen. premier ministre ba muy dem dafa amul woon méngoo diggante état bu Sénégal ak état bu Chine loolu la ñuy woowee parallélisme des formes. président bu jógee président moo koy dalal premier ministre bu jógee premier ministre moo koy dalal keroog premier ministre Côte d'Ivoire bi mu fi ñëwee moom premier ministre moo ko dalal moom ba mu demee Côte d'Ivoire premier ministre Côte d'Ivoire moo ko dalal. léegi ñun suñu premier ministre dem ba Chine ay gouverneur province di ko dalal loolu baaxul ci suñu image ñun bon ñu ngi koy ñaan nag lu mel noonu mu bayanti ko dal. mais est-ce que ña tax mu mën a ne ñooñu dem nga fa ba ñëw gisoo leen muy l'état chinois ak yiruñu la déggoo leen te ñooñu am nañ leen ba pare waaw la ma fa doon defi loolu laa bëgg ñu leeraloon quoi exactement c'était quoi le but ak liñ may wax ne am nañ ko fa ak signé nañ ko fa ak nangam ak nangam li sëriñ wax dëgg la. ku nekk am nga say doom yu nekk bitim réew di fa liggéey barki démb laa seetaan benn documentaire. mbokk yi li gën a doy waar ci wax ji man dama toog ba ci yàgg dama leen a déglu ma ne waa premier ministre kañ la ñëw taman yëguma ko parce que ñoom bi ñuy wax nii. c'est comme si premier ministre ñëw na maanaam ñoom dañoo jeexal tukki bi te premier ministre ñëwagut Tunkara ne nag premier ministre ba muy dem maanaam boo déggee ba muy dem dafa mel ni daanaka dikkoon na ba pare parce que ci lay conjuguer ba muy dem Ameth Ndoye ñëw ne dem nga ba ñëw moom nee na ñëw nee na dem nga ba ñëw gisoo ñu jiite dëkk ba xoolal wax yu du dëgg ji ñuy wax ci penc bi ñii ñooy taxaw ñu ne ñoom ñooy waxal Macky Sall ñii yow nit ki tukki ñëwagut nga njëkk yàkkamti maanaam li yàkkamti la dama mës a yàlla dafa dogal benn bis ma jub ay nit di dox di ñëw egsee gu ma ñu ne ma waa da nga dut nuyoo ma ne leen xanaa balaa maa nuyoo yegsee gu ma maanaam dankaloon nañ ma fanaanu wax ji mais léegi yegsee gu ma ñu ne ma waaye da nga dut nuyoo saa ma ne waa xanaa balaa may nuyu yegsi ci yéen man yegsee gu ma ci yéen di ngeen ne ma da nga dut nuyoo ñii lii moo leen dal exactement maanaam ñoom premier ministre ñëwagul mais indi nañ ko ci seeni xel ba tàmbali di jàngat voyage bi c'est extraordinaire premier ministre yegseegul mais ñi ngi jàngat voyage bi nee nañ waaw bi muy dem waroon na gisante kii waroon na def li waaye di dem gisoo fa kenn comprendre nga di dajeeg ay gouverneur di dajeeg kii ne dem na ba ñëw gisoo kenn c'est extraordinaire dem na ba ñëw gisoo kenn moom bi mu naan dem na ba ñëw premier ministre gisante ji guddee sax président chinois am na benn journal bu njëkkoon a bind ne gisante wut sax ak premier ministre ba moo tax yàlla toroxal leen lii mooy ku sunu borom toroxal dañ leen a toroxal c'est Tunkara yàlla da leen a toroxal même Madiambal wax na di wax naan ba ma fa demee ànd ak Karim Wade ba ma àndee ak Macky Sall gis nañ ki waa xoolal li nga xam ne moom la premier ministre am non seulement gisee na
ak ñëpp waaye yemuñu foofu dañ ne ko doy lu ñu ci yow lii mooy li ko chinois yi wax bañ ngeen Sonko lool ba xàmmeetu leen Sonko ak réew mi bañ ngeen Sonko lool ba xàmmeetu leen Sonko sax ak réew mi c'est extraordinaire delloo si leen seen xel yi jéem a nekk nit jéem a nite di xaar bu dee da ngeen a wax rek ne da ngeen di wax pour lu jariñ réew mi xaar leen ba li ngeen di wax ñor ngeen soog koo yàq waaye koo xam ni dikkagul ma nga ca dëkk ba ngeen tàmbali di wax moo tax gàcce gu mel nii di leen dal. Ameth Ndoye nee na dem na ba ñëw loo fa doon wut c'est extraordinaire dem na ba ñëw loo fa doon wut nee na dem na ba ñëw gisantewul maanaam moom bi muy wax ni ñëw na boobu premier ministre sax gisanteegul ak ña nga xam ne ñoom la war a gisee jógee gut Chine paree gut ci ay kiyoom c'est extraordinaire mbokk yi ak xarit yi dañuy déglu premier ministre xam naa ni ñu bari cardiaque mën na leen a dal ginnaaw bi mu gisanteeg président chinois yi ba pare kàddu yi nga xam ni moom la yëkkati je vous en prie. A été une visite plus que fructueuse qui s'est terminée aujourd'hui avec cette rencontre avec le président Xi Jinping et son premier ministre. Sans oublier d'ailleurs la longue séance de travail que nous avons tenue hier avec le Parti communiste chinois, qui entretient, vous le savez, des relations avec notre parti politique. Et l'ensemble de ces initiatives nous a permis aujourd'hui d'aboutir à cette audience extrêmement importante, qui nous a permis de sensibiliser aussi bien le Premier ministre et surtout le président de la République populaire de Chine sur les enjeux en Afrique de manière générale et sur les enjeux au Sénégal. Parce que nous étions venus avec des propositions concrètes qui ont été élaborées, aussi bien par rapport à la situation financière du pays que par rapport à des perspectives de collaboration entre nos collectivités. Les autorités que nous avons rencontrées ont été très sensibles à ce qu'on a dit, ont sur certaines questions tout de suite donné des réponses et des validations, notamment en ce qui concerne la coopération entre les pôles de développement que nous allons mettre en place au Sénégal et les provinces chinoises. Et sur d'autres, ont pris des engagements fermes d'accompagner le Sénégal. Je n'en dirai pas plus parce qu'il y a une dimension stratégique dans ce qu'on est en train de construire. Mais je crois que dans les jours et les semaines à venir, les Sénégalais verront les retombées concrètes de cette visite extrêmement importante et surtout qui nous a permis d'apprécier qualitativement la nature de la forme de la coopération chinoise basée sur le respect mutuel, sur la préoccupation d'une collaboration juste. Macha allah mbokk yi kàddu yi mooy yi nga xam ne moom la premier ministre yëkkati muy yu bari yoo xamante ni bi xaatim nañ ko fa te it waxtaan nañ ko ak ki nga xamante ne ki mooy le président chinois mu yëkkati ay kàddu wax ni leen Sénégal mooy biddéew bi nga xamante ni bi mooy fenk ci Afrique muy kàddu yoo xamante ni bi kàddu yu am solo la président chinois bi ne ko xam naa dayoo bi nga xam ni moom nga am ci sa réew xam nañ ko xam nañ taxawaay bi nga xamante ni bi aussi moom nga am ci Afrique parce que xam nañ ko parce que chinois yi xam nañ kan mooy Ousmane aussi xam na mooy kan xam nga maam Cheikh Ibrahima Fall Baye mu din dabe maam Cheikh Ndiaye Baye Modou Moustapha maami Cheikh Fall Baye góor gànjar ak yoon maam Cheikh Ibrahima Fall da doon wax ni wurus ci leget boo ko tegee ca géttu bëy ya am kàdd lañ koy jaawaleel mu ne waaye boo ko joxee tëgg bu ko xam ne bu ca noppee ak saa yu kon maanaam
booy mbojo mbojo yëkkulu naak yenn ñi nga xamante ni bi xamuñu kan mooy Ousmane Sonko ñoo koy yeb waaye ñi xam révolution xam fi mbir di jaar muy chinois yi ñoom xam nañ kan mooy Ousmane Sonko te Ousmane xam na aussi mooy kan ak lan la représenté loolu lu am solo la nit ki xam mooy kan bi mu ñëwee li mu wax chinois yi nee na dana leen ñëwuñu ngir tàllal loxo di ñaan lan moo waral wax jooju parce que dafa am ñu fa daan dem di tàllal loxo di ñaan mais ñëwuñu ngir tàllal loxo di ñaan mais nee na liñ ñaanut yépp président chinois yëkkati na nee na alal ju takku ay milliards yu takku def ko don pour réewum Sénégal yéen a ngi fàttaliku Taïwan ba mu fi mayee bañ mayee ñoom kii xaalis ba xaw ma Abdoulaye Wade jël ko ne xaw ma may na ko Macky Sall te Sénégal lañ may xaalis bi mayuñu ko ay Abdoulaye Wade Sénégal lañ ko may président Diomaye barki Demba Ndiaye dem na Chine ñu may ko ñu may réew mi xaalis mu ñëw ne may nañ réew mi nangam 25 milliards yoo xamante ni may nañ ko réew mi may ma jëmbal defe naa ni loolu moom dindi na li nga wax sànq ne chinois yi duñ maye wala da nga ne buñ mayee duñ maye lu bari waaye ñii demuñu ngir ñaan dañu dem daal di ne may ma jën jàngal ma nu ñuy nappee moo ko gën loolu mooy li nga xamante ni bii te defe na proverbe chinois la may ma jën jàngal ma nu ñuy nappee moo ko gën Ousmane Sonko loolu la yóbbu woon dane déedéet ñëwuñu ngir ñaan te ñu am lu ñu am ñu woo leen ci ngir ngeen jàngal ñu nu ñuy nappee ngeen am ci ñu am ci waaye soxlawuñu ngeen ñuy may waaye nee na bi ñuy wax loolu lu ñuy gaaw président chinois defal na don réewu Sénégal moo tax démb bi ma gisee booy yi ndeysaan ñi nga xam ne ñoo nekk ci dañuy wax booy waaye mbégte gi nga xamante ni gi moom la bég gis naa ñoo xamante ni bi def nañ ay commentaire wax ni wallaay lii rekk a tax ñu topp la Sénégalais yi damay bëgg à chaque fois di leen xamal ne Ousmane Sonko fi mu toll fi situation bi toll nii yéen ñi nga xamante ni bi tey yéen a fal président Diomaye ba mu yegsi fi mu yegsi yéen képp dong yéen a mën a jàllale yëf yi ñii liñ leen waxoon démb ak bërki démb ci loolu lañ ne newuñu ci leneen lu dut loolu newuñu ci leneen lu dut jëlee réew mi fii mu nekk yóbbu ko fu ngeen mësta foog loolu rekk ci lañ ñuy dox wër yooyu nga xam ne moom la ñuy doon saboote xoolal premier ministre ni wax am na ay autoroute yu bari fii yoo xamante ne bi bloqué woon na lan moo taxoon ñu bloqué banque chinois yi waroon a joxe xaalis dañoo téewoon seen loxo parce que dañ ne leen Sénégal warta leb bor bi warta dépassé 70% te romb na ko ñu téye seen loxo banque yi dem Ousmane Sonko bi wax na ba yooyu wa fas yéene naa décanté donc sénégalais yi bu leen nangu ñi daan bañ démb bëgg tey envahir plateau yi mel ni comme si yéen a bokk fal ñii du dëgg faluñu ñii musuñu ko fal dañ leen a yàgg a xeex bu leen déglu ak ñenn ñi nga xamante ni bii dañoo nekk ci biir ba noppi di liggéeyal seen bopp am na ci lu nit def ñu ne dañuy tappale di caaxaan te ñoom ñoo ne ci ay tappale parce que gëmuñu seeni idée seeni gis-gis ak seeni xalaat bëgg a jaxase orienté ci yëf yi laa nekk maa ngi ci biir te génn nañ ci yàgg na bu leen di déglu ñooñu xam leen ni guddi ak bëccëg du ngeen am
gàcc man de bir na ma ni li may wax ci Ousmane Sonko li may wax ci président Diomaye bir na ma ni du ñu nekk ci réew mi ba jóge fi ñu ne sàcc nañ fi 1 franc loolu moom gëm naa ko moo tax sama yoon ci leneen loo xamante ni bi keneen a ngi koy wax dama focus ci ñi nga xamante ni bii tey ñoom lañ jox réew man ci ñooñu laa focus defar nag léeg-léeg day ñuroog yàq am na yu bari yu ñu war a jubbanti yoo xamante ni bii tey ci la gars yi di profité naan gis nga lii te fekk ne defar la mas naa dégg seen Cheikh Ahmad Tidiane si muy nettali benn xisa mu ne Abraha ba mu bëggee jóg di toj kaaba gi picc ya dañ ko lool mu ne te ginnaaw gi kaaba gi toj nañ ko ba mokk rumbox defaraat ko intention yi ñoo bokkut yéene yi kii dafa toj pour defaraat kii dafa tojoon pour màbbu lii am na lu bari loo xamante ni bii tey mën nañu koo bëgg a toj wala mën nañ koo bëgg a di ko dindi mu metti lool ci ñenn ñi mais lay ñëw moo dàq mbokk yi ñu ngi dellu encore une fois di ñaanal gouvernement bi di ñaanal président de la république di ñaanal premier ministre ak gouvernement sunu borom defal leen réussite di ñaanal ñi nga xam ni ñooy borom xol yi nga xamante ni bii xaw ma lu tax ñu bañ Ousmane Sonko parce que jaaxal na ma wax dëgg fa yàlla soit parce que wane nañ ni sax bugguñu réew mi ci kaw ni ñu bañee Ousmane Sonko ndamal réew mi sax bugguñu ko ça c'est grave donc ñu ngi ñaanal gouvernement bi di ñaan sunu borom kàttalan leen dooleel leen ba li nga xamante ni bii moom la ñu sumb bëggal ko réew mi lépp daal di sotti ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala ëllëg di dimanche incha allah rabbi di ngeen am son bu jóob ñuy joxante dig daje beneen samedi ci waxtu wi jërë ngeen jëf